ثبتنه بالهادي الوفي وعلمي وأعلما يعينني ولتكفني جملة ما يهينني ومسكني سلم من الفجار وامنن على الأهل بما إجاري واجعل ربي مننا معجلا جالبة لمنن مؤجلا يا حي sama waajur wa jox sama waajur wa këru Mbuur sëñ Tuubaa dafa mas a nekk njaareem wax sëñ Amsatu Jaxate ne ko gone yooyu ma la jox ka ci tudd Saliou booy ñëw na nga ko andi da koy faral di def mu andi sëñ Saliou njaareem fekk dalagut jàng sëñ bi di bind sëñ Saliou di jafandu ci mbagg ni gone def fekk sëñ Issa Dieng ngi toog sëñ Tuubaa ni sëñ Issa kii sama doom baat boobu nag sëñ Modou Moustapha jàpp ko ci li ngeen ne lu ne da cay dagg bëgg bi mu koy jox këru Mbuur da ko woo ba mu ñëw mu ne ko soo ma nee noo bokk baay ma neexal la soo ma nee noo bokk baay sëñ Saliou xamul lu mu ci jublu ne moom ñoo bokk baay mu ne ko kon de noo bokk baay mu neexale ko këru Mbuur yow li nga seereloo mu ëpp li nga liggéey seet ngay seere mu ngay liggéey ko yàgg lool te seere nag mën laa seereloo fekkiw ngay woo nee nañu waaw nda Cheikh Bamba yaay donoom ku koy sikki sakaareere Cheikh Amdi Moustapha ci waaw mbaa ci waaw mbaa ci woo nga tollu tey ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Moustapha wolof nee na woote bi yàlla moo gën bu nit di def defoo kenn deful yàllaay borom kun fa Moustapha wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Moustapha la Seex Bamba noon waa réew mi yàlla ma wooteloo ku dib dof na tuug ni xel wa dew fekk Moustapha Sëriñ Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaayikum